أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبيه الكريم نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا للدار الأرحم yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara seen mbokk Mor Binta Mbub di leen ñaanal yàlla di sàkku ci yéen ñaan yàlla na yàlla defal saadatu daara amin kon ci seen bind ci sortu tawba ba tey ci boni ñi nga xam ne ay nafiq lañu rek def lu leen neex wax lu leen neex dikk nag ci sallallahu alayhi wa sallam di joxe ngàntakawaat mu ni yaalifoona daañu waat billaahi ci yàlla làkkum ñeel leen di leen waatal yéen jullit yi li yurdookum ngir ngeen gërëm leen bañ leen a yedd wallahu yàlla day war a soolu akub yonentam a xaqu moo gën a yey an yurdoohu ñu gërëm loo ko jullit daal gis nga masala bu nekk ci Laxdari yàlla war a sàkku kontaan teem ci lu mu doon donte neex na aw nit donte naqari na aw nit in kaano dem nekk nañu moom ñi di way gëm bur yàlla ne alam yàlla moo xanaa xamuñu ni annahu naka moom man yu haadidi laaha naka luy mbir man yu haadidi laaha képp ku wuteeg yàlla ci doxalin wa rasuluhu akub yonentam fa anna lahu naka ñeel na ko naare jahannama sawaraw jaanama xaalidan muy aji beel fiha ci jaanama saalika loolu alxisyu mooy gàcce al asim ga daji màgg dara ci àdduna du gàcce dugg safara rek mooy gàcce ndax Sénégal gi boo fi xajatul mu taxul demal Gambie boo fa xajatul taxul dem ci yeneen pays Afrique yi wala Europe nekk fa dootoo jotee ñoom ba dee waaye barab bi nga xam ne ñu jëkk ci nga xam ñoom nga soqi ko ak ñu mujj ñi soqi ko ci yow ak say dëkkandoo àdduna bépp dañu xam ne tey ji torox nga ci amul fokk saafara yàlla ni yàlla musal gàcceeg àllaaxira mooy torox tànge te ko wuteeg yàlla di yàlla dal de yàlla yasaru dana wattandiku almunafiqoona nafiqi fu ñu toog antu nasala wàcceef alayhim ci ñoom suratum aw saar tunabbi'uhum bu leen di solo bi ma fi qulubihim li nekk ci seeni xol nafiq fu mu toog rek mi ngi naan naagaaw jóg bala ñoo wàcce saar woo xam ne dana leeral li nekk fi man xul waxal istahsihu yejji leen sabote leen mokke leen inna allah nag bur yàlla muxrijun aji génne la maa taxsaruuna la ngeen di moytandikoo wala in saaltahum wallahi ndem laaj nga leen yàqu boo leen laajee la yàqu la na dañu wax ni inama kunaan xamal naka nun daal naxuudu dana doon caaxaan rek di doge yoo di ko gàttale yoon wi rek wanal abu ak nuy fo wax yi nga xam ne moom nga dégg ni moom lan def ak moom lanu wax loolu lañ doon waat ni daal dan ko doon doge yoon wi rek xul waxal abillahi ndax ci yàlla man ngeen a waat ci yàlla waayaati ak aayam wa rasulihi ak yantam kuntum nekkoon ngeen testation di yéji déedéet dañoo weddi rek la tentasiro bu leen ngantulu bu leen balu bu leen joxe ngant bu leen balu maanaam xat kafartum bir na ni weddi ngeen baada imaanikum ginnaaw seenu gëm en yoo fan ndeem jéggaleef na an taayifatin cib kuréel minkum ci yéen boo amee ñu jéggal ci yéen nit to asab def na mbugal taayifatun ab kuréel ba tey ci yéen bi anoom naka ñoom kaanoo nekk nañu mujrimina di ay kàccoor suñu borom ne al munafiqoona nafiq yu góor yi wal munafiqaat ak nafiq yu jigéen yi baadum lenn ci ñoom min baadin ci lenn ñoom ñëpp ñooyam kenn ku nekk la fa yow mooy soto la fa sa morom yaamuroon daañ digle bil munkari ci lu bon lu ñu sib waynaaw na daañu tere anil maaruf ci njekk lépp lu baax dañu koy tere te digle lu bon wayaq bi doon dañuy ngëp ay diwum seeni loxo lépp luy avancé diine luy avancé rasulullahi day téye seeni loxo digle ku téye seeni loxo na soo laaxa fàtte nañu yàlla fa nasiyahum yàlla fàtte leen ñoom itam innal munafiqin naka nafiqi daal umu ñoom alfasiqoona way saay la ñu génn topp lañ waade del na laaxu yàlla almunafiqina tekku na nafiqi wal munafiqaat ak nafiq yu jigéen
wal kufaara ak yéefari naari jahannama sawara jaanam xaalidiina mbir muy wéy beel fiyaa ci moom iye moom safara asbuhum doy na leenu pay wala anahum rëbb na leen allahu yàlla wala hum ñeel leen asaan mbugal muqimun gudaa ji sax dàkk kalla siina mañ mel ni ñi nga xam min qablikum jëkkoon nañu leen ñooyam de kaanoo nekkoon nañu asada gën a tar min kum ci yéen xuwatan kartan waa ak sara gën a bari am wala ay alal ñi ngeen roy ci mbon gii de ñoo leen ëppale woon lu nekk te ba ñuy kuy yàlla duma la leen am walan ay alal wa awlaadan ak i doom fastamtahu xeewlu woon nañu noosa nañ bi xalaaqim ci seeni cër yéen itam fastamtahtum sàkku leen a xeewloo bi xalaaqikum seenu cër li ngeen am ci alal ak i doom tax ngeen defe ne man ngeen a contrecarrer mbirum yàlla déedéet kamastamtaa naka mu xeewloo woon la si ñi xam min qablikum jiitu nañu leen bi xalaaxim ci seen cër ba waxutum ngeen xuus kaa la si mel ni ñi nga xam xaadoo xuusoon nañ ci caaxaan ñoomee ulaay ko yooyu gaay abitat yàqu na amaalum seeni jëf lépp luñ mës a def ci lu baax yàlla yàq na ko ndax sartub li nga xam ne mooy fay yowmal xiyaam mooy sellal te gëm waaye bu fekkee da ngay naafiq rek loo jëf ci wàllu yàlla rek yàlla du la ko nangul fi dunya ci àdduna wala axira ak àlaxira ulaa'ika yooyu gaa umul xaasiruuna way perte lañu alam yaatihim ndax dikkewu leen nabawu la siina solom ñaa xam min qablim jëkk nañ ci seenu jëkk ñu jëlee ci ak waaru xaw mi nuuhi nitu nuux waadin ak aat xaw ko aat te yu óot lañ fa yónnee woon samud ak samud saalih lañ fa yónnee woon wa xaw mi ibrahima ak nitu ibrahima ku baax ka waa saabi madiyan ak waa madiyan nitu soaybu wal mutafikaat ak ñu benn ñu soppe ñu wëlbati ña muy nitu yent yàlla loot ña ñu yóbbu woon ba ca kaw ñu wëlbati këpp dëkk ñi ñëpp attatum dikke na leen rusulum seeni ndaw bil bayyinaati layu leer fa maakaana nekkoon laahu yàlla liyaslima di leen tooñ la leen yàlla def lépp nam leen alage yàlla tooñu leen walakin li fi nekk daal kaanoo nekk nañu anfusuhum seen bopp yaslimo na ñuy tooñ anfusuhum seen bopp wal mu'minuuna way gëm ñu góor ñi wal mu'minaatu ak way gëm yu jigéen ñi baadum leen ci ñoom awliyaahu baad ñooy méngoo seen lenn ñoom moom yaamuroon dañuy digle bil maarufi ci yiw waaye naaw na dañuy tere anil munkari ci lu ñu sib kon képp koo gis muy digle lu baax tere lu ñu sib mandarga am jullita ngoog waaye képp koo gis muy tere lu baax di digle lu bon mandarga yéefara ngoog wa yuqiimuuna salaat ñuy taxawal julli wa yu'tuuna zakaata ñuy joxe saka wa yutii'uuna Allah ñuy topp yàlla wa rasuulahu yonentam ulaa'ika yoo gaay sayarhamuhum xalsa ne na yërëm allahu yàlla inna allaha nag bur yàlla asiisun aji tedd la aji not la hakiimun aji xarañ la waada dël na laahu yàlla al mu'miniina way gëm ñu góor ñi wal mu'minaat ak way gëm ñu jigéen ñi jannaatin àjjana yi nga xam tajri dina daw min tahtihaa ci suuf al-anhaaru yooli dexe xaalidiina mbir muy béel fiihaa ci moom wa masaakina ak i dëkkuwaay tayyibatan yu tey yu lix fi jannaati adnin yal nañ ci yàlla boole yal nañ ci yàlla boole amiin yal nañ ci yàlla boole boole si suñuy néew yëpp jannatu kër gu lix àjjana rek la am foo mën a amee kër fii ci àdduna lu mu sori sori ak lu mu rafet rafet da nga fa nekk dégg lu la neexul da nga fa jëm gis lu la neexul waa àjjana foofu rek mooy masaakina tayyiba yal nañ fi yàlla dugal waaw jannaatu adnin yal nañ ci yàlla boole tajri dee daw tajri min tahtihaa tukkee ci seen suuf al-anhaaru yool doxe xaalidiina mbir muy béel fiihaa wa masaakina ak i dëkkuwaay waaw tayyibatan yu tey fi jannaati adnin wara doo gërëm na wariwaane ak ngërëm minallaahi bu tukkee ci yàlla waaw loolu nag akbaru moo gën a rëy yàlla bu la gërëmee tabaarakallaahu ngërëmal yàlla moo dàq àjjana yàlla na ko yàlla defal saalika uwal fawsu mooy taxe ga mooy ngañaay alaasim gu màgg waaw nit na la jox dara mu néew lool fa tabaarakallaahu waaye mu neex ci yow lool ndax xam nga ne dalaa bëgg dalaa gërëm waaye lu jëf-jëf rëy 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 ñu defal la ko te ngay borom xel te ka la ko defal
kontaanul ci yow gërëmu la jëf ja du neex ci yow kon ngërëmal yàlla daal yàlla gërëm nu daal mooy li muy wax ci suratu Bayna ci mujj yo radiyallahu anhum wa radu anhu yàlla gërëm na leen ci topp ko ñu gërëm yàlla ca pay ga yàlla na ko yàlla defal yàlla na lool di sunu mbir amin ya rabbal alamin yàlla daaril arqam asa bayaanu linaas wa uddan wa maysatu lil muttaqin sadaqallahu al asim wa balaqa rasuluhu nabiyul mustafa al karim